mbokk yi internet Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ci la gën a fës dañ koy daal di door nag jafe-jafe yi nga xamante ni moo doon lëmbe foofee ca Médina Gounass nag ginnaaw ak fay jëm ci wàll ak gëm ci jafe-jafe yu mel noonu ministre de l'intérieur ginnaaw ba mu fa jógee nag ñaari fànn yooyu yëlañ di ñaari xalif yi nag daal di àddu jëmale ci seen askan nag ngir ñu daal di yam daal di diglu nag ndigal lu mel ne nag daal di jube foofee nag ca Médina Gounass ginnaaw nag jàppante yu métti yoo xamante ni amoon na fa ci julli góogale ni ko noonee nag foofee ci Guinée Bissau nag daal di tëj ay portam rap ngir nag bañ nag lu mel noonee daal di ko cay taq mbaamu laale ko ca mbir moom nga xamante ni bii boo di compter la dafa mel ni nag ci wàllu ñaari wàll. Ayib Daffé nag mandataire boobale nag ci jamonoy élection ya moom nag daal di nañ koy jébbal parlementaire Yewwi Askan Wi wala Pastef foofee ca assemblée nationale ginnaaw nag bi nga xamante ne Birame Souleye Diop moo ko yore woon nag ba nu fal ko ministre la daal di tekki ndombal tànkam nag ñu daal di koy jébbal kii di Ayib Daffé mu daal di yore mbir moomale. Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal di dajeek maître kii di Abdou Diouf ancien président de la République bu Sénégal. nekki tey jii la foofee ca Paris la France nag ginnaaw bi nga xamante ne bii daje na ak kii nga xamante ne nag moo di Macron ginnaaw ak nemmeeku goo xamante ne bii nag amal na ko foofee ca France nekki tey jii la nag daje na ak ki nga xamante ne bii nag président de la république la woon fii ci biir réew mi nag di Sénégal di Abdou Diouf.